Sénégal dafa nekkoon ci kilifteefu Mali as Soudan al Gharbi lañ koy wooye waaye saa bu ñu nee as Soudan al Gharbi Soudan dañ ko daan xaaj ñetti xaaj def Soudan bi féete penku as Soudan al Sharqi def Soudan bi nekk ci digg bi muy as Soudan al Awsat defaat as Soudan al Gharbi muy Soudan bi féete sow wàllu sowu jant kon buñ ne Sénégal as Soudan al Gharbi moo ko yëlifoon loolu li muy tekki mooy ginnaaw bu ñu jógee ci kilifteefu Ghana ndax Ghana moo yëlifoon ba ci géej gi nu toll géeju Atlantique gi ginnaaw bi Mali libéré ci Ghana état yi ñu taxawaloon muy état islamique ñoom itam ñoo yëlif li tàmbalee foofu ba ci géej gi ma ni Sénégal depuis mu rëccee ci kilifteefu Mali googu def benn fédération ci ron àtteb Njaajaan Njaay mi doon buuru Jolof ginnaaw bi buur bi ñu daan wax Mansa Souleymane faatoo ci 1360 Mansa Souleymane Mansa mooy buur ci làkku Mali làkku Mandinke ma ni ginnaaw bu buur boobu ñu doon wax Mansa Souleymane faatoo ci 1360 ñu nekkoon ci ay xëccoo ña ko war a donn nekk ci xëccoo ak xilaafa ci la Njaajaan Njaay mi nekkoon buuru Jolof occasionné pour libérer Sénégal ma ni depuis boobu ak tey réew mi ak ni sëriñ bi feeñe réew mi dañul ci ay xëccoo jógul ci ay xëccoo jógul ci ay guerre waaye xëccoo yépp ak guerre yépp it ñaari mbir rekk a ko waral muy sàkku ak nguur ak alal ak kilifteef ak alal mu doon coow lu daj kapp ci diggante ñetti kuréel yii fi nekk ñetti kuréel waaye kuréel bu ci ne it di xëccoowaat ci seen biir ndax ay caddoo fi nekkoon ak sëriñi diine ginnaaw bi colonialiste yi ñëw tubaab yi ñëw fekk leen fi waaye xëccoo bi mi ngi amoon ci diggante caddoo yi ci seen biir xëccoo bi am ci diggante tubaab yi ci seen biir xëccoo bi am ci diggante kilifay diine yi ci seen biir waaye noonu la xëccoo bi amee diggante caddoo yi ak tubaab yi noonu la xëccoo bi amee diggante caddoo yi ak sëriñi diine yi noonu la xëccoo bi amee ci diggante sëriñi diine yi ak tubaab yi ba tey mu doon coow lu bari lu daj kapp ci réew mi ci fukkeelu siècle ak juróom benn muy daanaka ginnaaw bu Jolof taxawee ba def fédération bi diir bu gàtt rek ci la tasaat la ko xaw a tas la ko jëkk a tas mooy benn pël bu ñu wax Kuli Tangila Kuli doomi baayam moo tuddoon Tangila moomu moo jëkkoon a sos état bi jëkk a def ay révolte waaye doom ji ñuy wax Kuli nag moo jóge ca Fuuta Jallo jaar Gambi jaar Jolof ñëw dem ba Fuuta Tooro mu sos fa nguurug Deñanke nguurug Deñanke googu bi ko Kuli Tangila sosee foofu yi ba noppi nag sonal lool buuru Jolof ci ay guerre loolu bokk na ci li gën a tas fédération Jolof noonu la guerre yi continuer ak xëccoo yi ci diggante ceddo yi waaye xeex bi ci gën a rëy te ëpp ci solo mooy xeex bi nga xam ni Amari Ngoone Sobel moo ko xare woon ak buuru Jolof ci 1549 junni at ak juróomi téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent
te ginnaaw bu guerre boobu jeexee ci la Kajoor libéré waale Bawal ak ab xaaj ci Waalo ba Jolof yilifatu leen gannaaw bi la région Siin ak Saalum ñoom itam fàq daldi libéré jamono boobu lañ def benn fédération ci diggante Bawal ak Kajoor ak Waalo bépp buur bu doon dameelu Kajoor yaay doon teeñu Bawal doon barag Waalo jamono boobu Kuli Tangila di sos état di ñànke ci Fuuta Tooro moo tombe ak tubaab yi di xam Sénégal ñi ngi ko découvrir ñoom booru 1364 ci 1444 ci la portugais yi ñëwee sanc ca Argen ilu Argen hollandais yi ñoo topp ci portugais yi kon portugais yi ñooy tubaab yi jëkk wàcc si ci Sénégal wàcc ca Argen ndax bu ñu ñëwee it tefes gi moo leen di gën a ñor ngir commerce mi leen taxoon a jóg sës ci tefes gi da leen di gën a arrangé ginnaaw bi hollandais yi ñëw sanc ilu Gorée ci 1000 wala boog sancuñ ko waaye ñëw nañu occupé ko ci 1688 bañ demee ba 1621 ci lañ sanc Gorée ñoom hollandais yi sanc ko wóor nag ginnaaw bi anglais yi ñëw ci 1651 sanc ca tefesu Gambie ga ñoom itam dexu Gambie ginnaaw bi la français yi doog a ñëw ci 1659 sanc Saint-Louis waaye nag ñeenti réew yooyu bi ñu ñëwee ba kenn ku ne sanc fenn ci tefes gi dañoo daal di tàmbali ñoom itam di dugg ci ay xëccoo ak i concurrence ngir ilu Gorée ndax dafa doon île bi nga xam ni moo ci ëppoon solo ci ku ko yëlef sam commerce fii gën a mën a jaar ngir jàll hollandais yi kon ñoo ko jëkk a sanc waaye ginnaaw bi portugais yi ñëw xëccoo ko ñoom ba nangu ko ci seen loxo ginnaaw bi anglais yi ñëw xëccoo ko ba nangu ko ci seen loxo ginnaaw bi français yi ñëw nangoo ko ci loxoy anglais français yi ñoo ci mujj jot ci fukkeelu siècle ak juróom-ñaar bi ñuy séddoo tefes gi ci diggante hollandais yi ak anglais yi ak portugais yi ak français yi moo tombe ak commerceum njaam ci géejug Atlantique gi commerceum njaam moom yi indi na fi ci réew mi ay jafe-jafe yu bari indi na it caddo yi doxiinu doole ci jàpp ay jaam di leen jaay ci njëg gu ñàkk solo ndax dañ leen daan jaay ci ay piis ñu jox la ay coupon ci ndima mbaa dara ci përëm mbaa feer mbaa ay takkaay barandaay yu ñàkk solo lañ daan jaayee jaam yooyu di leen yabal ci île France yi nekk Amérique ngir ñu daan liggéey ci tooli suukar yi nekk foofu xëccoo googu ñu doon xëccoo nguur ak alal indi na fi crise économique bu mag ak crise ci wàllu politique ak crise ci wàllu social loolu moo sabab ñiñ daan tuddee ay murabitoona yi moom la ñu mujjoon yàq ba naan marabu
waaye mooy ay sëriñ yu jóge woon ca frontière Maroc ak Mauritanie bokk ci berber yi seenu bi yëngutu li ko gën a sabab mooy crise boobu ci wàllu économie ak wàllu politique ak wàllu social. mu mel ni crise bi mi ngi gënoon a bare ci wetu càmmo yu réew mi jëm Mauritanie kon loolu moo sabab Nasiruddin mi dëkkoon Maroc bokk ci berber yi jóg créer benn yëngutu jihaad boo xam ni la ko sabab dëgg-dëgg lenn li sabab bi taxawal diine bokk na ca waaye lenn yi li jënti wàllu économie réew mi bokk na ca kon murabitoona yi bi ñuy jóg ngir jihaad ñaari idée yooyu moo leen puus benn bi mooy lijjanti wàllu économie bi waaye lijjanti it wàllu diine ndax lim déclaré mooy njaayum jaam mi ba mu ko terewutit lam tere mooy ñu di ko jaarale ci géej gi di ko génne ak ni ab jullitit mayeetul ñu jaay ko kon yëngatu bi mi ngi tàmbalee ci ndijooru Mauritanie ci frontière Maroc ba mooy sax manees na ne Mauritanie jamono bi ñu toll rek lépp ci Mauritanie la bokk ndax foofu la berber yi dëkke woon daan jànkonte ak crise économie bu metti ngir li européens yi ñëw wàcc ci Sénégal rawatina bi français yi wàccee ci Saint-Louis bi ñu occupé Saint-Louis waaye murabitoon yooyu it seen jihaad jooju ñu am ci tawfeex lool ngir dañoo daldi nangu Kajoor dem not Waalo not nañu Jolof not nañu Fuuta Tooro fu ci ne ñu wàccee fa ay teg fa ay kilifay diine yuy àtte ci diine ñu wuutu fa ceddo ya am na lenn ci nettalikati histoire yi ñu leen di tuddee buuri jullit yi jamono booba mu ne ay buuri jullit lañ fi ñoo fi nekk waaye jamono yi 1674 ci la Nasiruddin faatu ñu rey ko ci xeex bu doxoon digganteem ak Hassani yoon yi ci Mauritanie loolu indi néew doolek yëngutub murabitoona yooyu ci 1677 nag ci lañ ñu ko daaneel gu mat sëkk caddo yi dal di jugaat ñoom itam taxaw temm ci nanguwaat seeni nguur waaye européens yi jàppale leen ngir ñoo leen gënoon a arrangé ngir njàppum njaam mi murabitoona yi doon tere jamono booba seen commerce mépp ci jënd ay jaam ci la sukkandiku ngir wax nañu ni 80% ci commerce Sénégal commerce njaam la woon waaye gannaaw bu xare murabitoon yooyu jàllee it ba tey andi na ay xiif ci réew mi andi na ay jafe-jafe yu bare bare ci wàllu économie ci wàllu politique ndax tax na ñu gën a bàyyi caddu yi gën a bàyyi xel sëriñ si gën leen a jullit yi gën a doxee ak ñoom ci ak noteel gu metti gën a yokk sax njàppum njaam mi nga xam ni moom lañ daan def te sëriñ si jógoon ngir xeex ko rawatina ci jamono yi Lat Sukaabe mi doonoon buuru Kajoor ak Samba Gilaaju mi nekkoon Satigi bu Fuuta jamono yooyu ci la njàppum njaam mi gën a tar ci la noteel gi gën a metti ci jullit waaye noonu ginnaaw bu Nasiruddin faatoo ci la mbooloo gàddaaye Fuuta dem fa ñuy wax Bundu ku ñuy wax Malick Sy sos foofu benn état islamique mi ngi ko sos ci atum 1690 ba du ko sori
1690. ci atum 1695 ci la Lat Sukaabe yilif Kajoor. bi mu yilifee sàkk na pexe mi mu sàkk mooy ñi fi desoon ci sëriñ si te mu ragal ci ñoom ay jafe-jafe ñooñu la fexe ba xëcc leen dugal leen ci biir état am ci ay kilifa yum jël jox leen ab cër ci état bi féetale leen responsabilité ñuy défendre frontière yi waaye li ci metti dir bu gàtt rek sëriñ soos yi dañu dal di jël jikkoy ceddo yi ci wàllu njàppum njaam ak di giir ay alal di yàq-yàq yu bare bari ñu daan leen wooye ay sëriñi làmb. ñenn nag ñi nga xam ni diine fees na leen dell it dañoo bañ benn accord bu ñuy siñante ak ceddo yi ñoom nanguwuñ ko ñu daan leen wooye ay sëriñi jàkk. révolution ci Fuuta Jallo waaye sëriñi jàkk yooyu ñor gu leen diine ji ñor ñuy waxtaan di sàkk pexe loolu dem na ba may leen ñu mën a sos benn état islamique ca Fuuta Jallo loolu mi ngi nekkoon ci atum 1725. gannaaw bu bundu kër-këri ba taxawal état islamique Fuuta Jallo kër-këri ba taxawal état islamique islam am na beneen force bu jógaat feeñ ca Fuuta Tooro loolu mi ngi tolloog atum 1750 waaye nag bi parti islamique bi gañe ci njiitul Souleymane Baal jamono boobu bi mu gañe rek mooy tombe ak faatu Souleymane Baal moom yi jullit yi tànn Abdul Xaadir Kan ngir mu doon kilifa jullit yépp. ci atum 1790 moo tombeek faluk dammeel bañ daan wax Amari Ngoone Ndeela. Amari Ngoone Ndeela moom yi ña ko jiitu woon lañu nangu woon muy am genn mokk gu ñuy mokkal Fuuta ba nangul gu ñuy nangul kilifa yi diine moom daf ko gàntal. bépp yëngutu bu kilifa yi diine daan def buy niru ne dañoo yëlif seen bopp mbaa dañuy xëcc indépendant moom Amari Ngoone Ndeela daf ko bañ. surtout ci njàmbur ba ki fi nekkaloon Abdul Xaadir Kan doon ambassadeur am ñu di ko wax Tafsir Amadi Ibra noonu la ko reye. Amari Ngoone wax naa ci histoire u sëriñ bi ni mooy ki daggaloon Maam Maaram suufu su Mbàkke waaye la feeñoon ci histoire boobu rek moo feeñaat ci histoire bi ndax loola it li ci histoire wax mooy Mamadou Lamine Sarr mi sañcoon Caareen Jama dafa bokkoon ak Maam Maaram ak Maam Moxtaar Ndumbe mi sañcoon Kokki dañoo bokkoon di jànge ca Caamin ca Tabilëk ci daaray Sëriñ Masamba Caam. wax nañu ni Mamadou Lamine Sarr moom yi dafa nekk ak dammeel bi ci Kajoor muy Caareen googi mu sañcoon waaye doole jëm fi am te it yu bari du ko nangu ci li ceddo yi doxal loolu moo waral ak noonu dox seen diggante ba mu yebal fa nit ku ñëw déclaré dafa ñëw ngir sàkku si xam-xam ba mu fa amee at la ko rendi ñu di ko wax muy benn farakaba bu ñuy wax Masamba Fabe. wax nañu ni sëriñ sépp jóge Njàmbur ak Kajoor ak Bawol fu ci ne ñëw di jaale si ma Lamine Sarr moom yi ba ñu jaalee ba noppi nag la ñu waxtaan ñoom ci seen biir ni nag dammeel bii bu ñu ko bàyyee muy rendi ay sëriñ dana fi def lu ëpp lii kon nañu xeex ak moom. ma wax ni booba la ñu déclaré jihaad ji
daal di yónnee fépp woo sëriñ si booba Maam Maram ma nga ca Mbàkke Sañanka ca Jolof ba ñu yónnee woolu ko nag moom dafa gàntal wax ni loolu du jihaad ab xeex la te moom buy wàllu jihaad lay wàllu waaye du wàllu ab xeex xalaa kulli xaal daal Maam Maram am na gis-gis bu mu gisoon ci ger boobu ba tax nanguwut a wuy si bi ñu demee ba dameel bi xare ak sëriñ si ba gañe leen jàpp ñenn ñi ay jaam ña ci des mu rey leen Maam Maram toog na lu mat at doog a jóge Jolof ñëw ngir ni day jaale si mbokk daram boobu ay bi mu ñëwee ba dugg suufus Kajoor ci la yónnee ci buur bi ni ko nee leen ko maa ngi koy nuyu buur bi nee leen ko fay naa ko na fi ñëw ba mu jógee di dem di wujji buur ba dañoo wax ni ñëpp dañ caa jàpp ni ko boo demee dana la rey ni mu reyee woon sa mbokki sëriñ si waaye Maam Maram den déedéet mbir yi bokkuñ ba mu demee la ko laaj lu la taxoon a jóg mu ne ko ñaari mbiram a tax a jóg benn bi mooy damaa ñëw ngir jaale si sama mbokku daara bi ci desit damaa ñëw ngir bëgg sëriñ boo ci jàppoon benn nga mën koo mbaa yàlla wala mu mën koo jot ndax lii du xare bu ñuy war a jàppee ab jaam di ko defub jaam ndax xeex rek la du jihaad ci islam noonu dameel bi rafet lu am xelam ni ko damaa bëggoon nga dëkk ak man ma def la sama sëriñ nga wóotu fi ma Lamin Saar waaye Maam Maram xamal ko ni ko man kat mënatuma dëkk fenn fu dul Kajoor fu dul ca Jolof waaye njaboot gaa ngi nii koo ci tànn ma bàyyi ko fi nga daggal ko suuf si nga dagg fi suuf ma teg ko fi ba dameel bi ba mu tànnee Ibrahima Awa Ñang mu ne ko kooku dafay sama loxo mënuma tàggoog moom waaye sama taawu nga nii muy Ahmadou Farimata mi mën naa ko fi bàyyi loolu moo waral mu daggal ko suufu su Mbàkke Bawol loolu waxoon naa ko ci bi ñuy jàngat jaar-jaari sëriñ bi waaye ma ne dameel boobu it moo rey Tafsir Amady Ibra moom yi nga xam ne moo fi nekkaloon na Abdul Xaadir Kan ci Njaamur noonu jullit yi yónnee ci Abdul Xaadir ni ko nag islaam yow képp yaa ko mën a lijjanti yow yaa am doole mën a lijjanti islaam jamono bi ñu toll yaa mën a sowee ci coono yi ñuy dund loolu mooy yóbbu Abdul Xaadir Kan ci mu créé benn arme boo xam ne mat na fanweeri junni nit fanweeri junni yoo xam ne nag gone yaa ak jigéen ña ca lañ ngir jubloo not si Kajoor loolu mi ngi nekkoon ci 1796 waaye Abdul Xaadir Kan bi mu dajee ak damel boobu ca fa ñu wax Bongo ñu gañe ko ba jàpp ci fuutànke yi mbooloo jaay leen tubaab yi ñu def leen jaam yóbbu leen ñu jàpp Abdul Xaadir Kan ci jëmmi boppam waaye ginnaaw ba mu ko jàppee prisonnier ab diir la ko téye ñu siñeenteeg moom accord yi bu mu fi ñëwati di dal si ci seen kaw delloowaat ko Fuuta gañaay loolu ñu gañee imaam Abdul Xaadir Kan nag tax na ceddo yi gën a fitar ci kuwaat ci Waalo ak ci Kajoor gën a doxal seeni mbir waaye noonu la woote islaam taxawee ci ginnaaw bu mu amee gañaay yooyu mu am dafa taxaw nag jàllatul benn mètre ba nguur yi njote na sas muy bundoo googu ak Fuuta Jalon googu ak Fuuta Tooro fu ci na sax ay xëccoo nekk fa ci wàllug xëccoo ak kilifteef ba tax na dara rek islaam doxatu ko noonu la situation yi doxe ba ni Cheikh Omar feeña Cheikh Omar mi ngi gane àdduna ci atum 1796 am na ci nettalikat yi riwaayaat yi ñu wax ni ngoon gi mu ganee àdduna mooy ngoon gi xare boobu amee woon ca Bongoy ci diggante Abdul Xaadir Kan ak Dameel Amari Ngoone Ndeer at moomu wax nañu ci genn ngoon gi ci la Cheikh Omar gane àdduna
wax nañu ne baayam taalibeeb Suleymaan Baal la woon gane àdduna ak Cheikh Omar googu moo sabab sax baayam demul ci xare boobu fekki jiwu ko waaye ma ne islaam ginnaaw bu mu amee ngañaayee dafa taxaw ba ni Cheikh Omar feeñe ba déclaré jihaatam ci atum 1852 mel ni at mi muy déclaré jihaat moom itam ci la sëriñ bi gane àdduna sëriñ bu mag bi sëriñ bi nuy waxtaane at moom yi muy 1852 1853 ci jamono yooyu nett rek ci la sëriñ bi feeñ ci jamono Cheikh Omar doon kilifa ak diine gu sellal goo xam ni dafa xeex ngir tasaare islaam waaye nag mu jaare ko ci yoonu jihaad ngir tasaare islaam mu doon nit ku dëgër koo xam ni du deltu gannaaw waaye ci ñetti anam fa am ñetti forsu yum jàmmaar lool waaw muy doon na xeex contre jaamukati xiram yi doon na xeex digganteem ak jullit yi muy xaadir yi nekkoon ca Mali ca Masina ak Tumbuxtu waaye noonu la amee woon jafe-jafe ci digganteem ak colonialiste yi muy tubaab yi kon ñetti anam yépp Cheikh Omar dafee jëme woon ay xeexam loolu bokk na ci li sabab ni mu war a jàlle dëgg jàlle wu ko ndax li mu gisoon mooy ni fii ci soowu jant bi li tàmbulee ca Mali jëm soow lépp moom dañ fi war a seetal islam ba mu set wecc ci lépp lu ci taq ci ay taq-taq da ko war a dindi ak njaamu xërëm dafa war a jeex dañ fee war a àtte sharia islamique loolu yi moo doon gis-gisu Cheikh Omar mu doonoon ko taxaw ci tabax ay jàkka di tasaare daare alxuraan yi ba état am yaatu woon na ba xaw a daj Sénégal jamono boobu waaye rek ci mujj ga mbokki jullitam yooyu te mooy Ahmadu Cheikhu bu ñetteel mi nekkoon xalifa Cheikh Ahmad Labbu mi sosoon état islamique ba ca Masina Ahmadu Cheikh moomu ak Cheikh Ahmad al Bekkaay mi doonoon seetu Cheikh Sidi Muxtaar Kunti te nekkoon Tumbuxtu ñooñu la amooloon ak juyoo ba ñu gaw ko ca Hamdallah gaw nañ ko fa lu mat juróom-ñeenti weer ginnaaw bi noonu ñu ko gayoon mu xotti mu jaar ci seen biir ak doole ba génn ko waaye ginnaaw bi rek ñu topp ko ba ci dëkk bu ñuy wax Goro foofu la ko armo bi toppee ba foofu la shahite ci weeru koor 1280 tolloog février 1864 doomam Ahmad jàllale na sax jihaad ji contre colonialiste yi ab diir moom itam waaye rek jàllut na mu war a jàlle wu ko yàlla na yàlla yërëm leen te yokk seeni leer te fay leen aw yiw Maba Jaxu taalibe Cheikh Omar la woon moom itam dafa doon xeex contre ñiy jaamu xiram doon na xeex it contre colonialiste yi ba suñ borom mayoon na ko ndimbal mu mën a dajale jullit yëpp loolu wax naa ko ci histoire sëriñ bi dajale jullit yëpp ñu fekk ko Saalum Maba ci 1867 la xeex ak séréeri siin yi ñu rey ko booba buur siin bañ daan wax Kumba Ndoofeen Juuf moo fa nekkoon loolu kon mooy li am ci wàllu kilifay diine yi geneen wàll gi ci des ci xew-xew yi daan am ci réew mi ci 1809 ci la anglais yi ñëw xëccoo Saint-Louis ba nangu ko ci loxo yi français yi nangu nañ ko lu mat juróom-ñeenti at ndax 1809 ba 1817 mi ngi ci loxo yi anglais yi waaye ci 1817 ci la ko tubaab yi français yi nangoo waat ci seeni loxo ci lañ not it gore ñoom français yooyu français yi ginnaaw buñ notee ñaari dëkk yooyu muy Ndar ak Gore
dañoo continuer di dolli impôts yi ñu daan fay ci wàllu douane di ko jox ceddo yi wala fii di ko jox buuri wala fii waaye yokk googu ñu daan yokk impôts yi indi na ab xeexoo ci biir ñuy xëccoo nguuruk Kajoor muy guerre civile ci seen biir ndax ca Waalo xëccoo ba ma nga fa woon ci diggante ñi ñuy wax Tejeek ak Joos waaye ci biir ba ñuy xëccoo ñoom buuri Barag Waalo yi it ci seen biir fekk ne buuri Trarza Rosso di jéggi dex gi ñoom itam di leen andi ay jafe-jafe di giir seeni alal jafe-jafe yu bare bare amoon taal seeni kër loolu andi ci peggu Sahel wi ay jafe-jafe yoo xam ne tubaab yi mënatuñu koo déggu ndax booba ñi ngi jóg taxawoon sax am xalaatu coloniser réew mi lu ma waral jëf ji gouverneur bi jëkk a taxawee muy Faidherbe mooy nangu Waalo waaw moom ñetti songu la fa songu rek daldi nangu Waalo waaye nag nangu gim ko nangu it ci loxoy Barag ya fa daan nekk it neexul nit ñi mu sàkk pexe indi fa ku ñuy wax Jóob Sidiya koo xam ni moom njàngum français la jàng ñoo ko yar tam bokk ci ñi waroon a donn nguur gi ñu fexe ba teg ko fa mu mel ni kon boobu lañ tàmbalee junjoo ak président waaye ginnaaw bi lañ ko exil yóbbu ko Gabon Kajoor booba gannaaw bu ñu notee jullit yi ci càmm yu réew mi ab diir Kajoor nee na tekk diirub li Maysa Tend Yoro di yor Kajoor di àtte muy li tàmbalee 1832 ba 1855 loolu moom Kajoor am na ak dal waaye ginnaaw bi la crise bi tàmbaliwaat ndax français yi ci 1857 ci la ñu occupé Dakar te lu jiitu loolu Gorée la ñu yëlifoon waaye ci at moom yi la ñu fexe ba nangu Dakar boole ko ci bi ñu ko nangoo la ñu daal di tàmbalee sàkk pexem takkee diggante Saint-Louis ak Dakar bi ñu takkee diggante Saint-Louis ak Dakar ba doon sàkk pexe yi def fi ab raay kon Kajoor dafay daal di dugg ci ab diggante bu xat muy yëlif nañu wetam gële yëlif ko ci wet gi léegi mu nekk ci ab digg boo xamante ne day mel dañ koo tànc ñu dugg ci ay baj-baj yu bari ci jamono yu Makoddu ak Majoojo ñoom yàgguñ fi waaye ci 1862 parti bi nga xam ne dañoo weddi nguur gi dañoo fexe ba fal Lat Joor ci jamono boobu ci biir àtteb Majoojo Fall moom yi loolu moo indi ay guerre dox seen diggante ñoom ñaar ñooñ muy Majoojo ak Lat Joor ay xëccoo ak xeex yu bari dox seen diggante ba ni Majoojo demee ci tubaab yi sàkku ndimbal ci ñoom tubaab yi ñëw jàppale ko ci lañ dàqe Lat Joor mu jóge Kajoor dem Saalum ca Maba ni ko sëriñ Basiiru nattalee bi Lat Joor ñëwee ngir làqutu ci Saalum ci la Maba yabal ay ndawam ñu gàttandu ko xamal ko ne ko duñu la mën a recevoir ci loolu ngay tuub dugg si ci diine ji en même temps nga dugg si ci biir tariixa tijaaniyya bi ñu nekk waaye mu nangul leen ko ba bokk na ci ñi daan jiite armée yi Maba ci jamono boobu ba ubbi ab xaaj ci Bawal ak mboolem Jolof gépp te loolu mi ngi nekkoon ci atum 1865 waaye bi ñu reyee Maba ci xareb Sombo bi ci la Lat Joor delluwaat Kajoor ci atum 1875 ci la jàppalante ak tubaab yi xeex ak Ahmadu Seexu ba nangoo ci moom Jolof randale ko teg fa Alburi mbokkam la woon
waaye ci atum 1879 ci la Lat Joor signanteeg français yi ay accord ci ñu war a def benn raay bu jógee Dakar dem Saint-Louis waaye ginnaaw bu mu signé accord yi ba noppi ginnaaw bi la gis ne lii kat bu ko defee day mel ni dañuy not am réewam loolu moo waral accord boobu mu signante woon mu deltu ci ginnaaw ci 1881 daal di lànk projet bi waaye bi mu ko lànkee daanaka moo sabab guerre bi am digganteem ak tubaab bi ci xare ca teenu Deqale ba ñu rey ko fa ci 1886 kon xare yaa ngi noonu dajoon kapp réew mi diggante Abdul Xaadir Kan ak Amari Ngoone Ndeel diggante français yi ak anglais diggante portugais yi ak hollandais yi diggante Lat Joor ak Maajooj diggante Cheikh Omar ak colonialiste yi diggante Cheikh Omar ak xaadir yi ba ci sëriñu Tijaan biñ daan wax Ceerno Ibrahim Mamadou Ba mi sancoon Wuro Madi sax digganteem ak Cheikh Omar taxutoon rekk mu neex na mu war a neexe diggante Maba ak colonialiste yi ca Paate Badiane diggante Maba Jaxu ak waa Siin ca Som diggante Ahmadou Seexu ak colonialiste yi ca Jaawara diggante Ahmadou Seexu ak Lat Joor ca Samba Sadio diggante Alburi ak Baara mi doonoon mbokkum Ahmadou Seexu moom itam àndoon nag Teeñ Tanoor ca xarit yang-yang loolu lépp doon ay xew-xew yu dajoon kappo réew mi njëkk sëriñ bi di feeñ ci situation yii nag ci la sëriñ bi feeñe andi message su defar bi ko suñu borom joxoon mel ni kon am na laaj buy taxaw fii laaj bi taxaw léegi mooy ndax bokkul ci xikma mu jël weneen yoon wu bukk teg yoon wii nga xam ne mbooleem ñi ci jaaroon ay dég ak i gàllankoor yu mag dafa nekk ci yoon wi ba ku fi masa jaar jallu ndax bokkul ci xikma mu jóg teg yoon woowu kay ndax yoon wi ñi doon sàkku àdduna fi leen jaar jalluñ ñi bëggoon a taxawal diine ci wenn yoon woowu lañu jaar jalluñ kon bokk na ci xikma sëriñ bi mu ñëwee mu jël beneen ligne bu bokk te booba wan yoon la sóob ay taalibeem ba doon kaaraange doon làqatukaay boo xam ni jëkk mu di ko wax ci aw làmmiñam lisaanu xaalam moo jëkk a déclaré ni kii ab làqatukaay la kii ab wéruwaay la ma ne lisaanu xaalam moo ko jëkk a wax jëkk lisaanul maqaal moom moo wax ni képp ku bëgg a mucc ci àdduna ak alaxira na nga wéeru si ci man moo delluwaat wax ni nasaa li wa laysa minni yanziu wa innani bihi ximan wa mafzau mu indi tariqa boo xam ni dafay taxaw ci ak jaamu yàlla gu set wecc gu sell taxaw ci ak dëddu àdduna gu mat sëkk taxaw ci bañ lépp lu ñu doon xeex ngir moom muy nguur ak alal taxaw ci bañ ko won ko gannaaw ma wax ne lisaanu xaalam moo jëkk wax ne kii ab wéruwaay la ab laqtukaay la jëkk mu di ko wax ndax nit ñi amoon nañ yëg-yëgu daw wéeru si ci moom buur yi amoon nañ yëg-yëgu daw làqutu si ci moom ndax ñi ko jëkk topp kilifay diine yi amoon nañ yëg-yëgu ñëw làqutu si ci moom ndax ñi ko jëkk topp duñ dara lu weesu ay niti diine
ak doomi buur yi. Lat Joor buuru Kajoor bi mu demee ba Maba faatu dafa tasanteeg waa Kajoor bindaat ko leetar bëgg mu ñëw ngir rekk maa jooju daal ab àtteem neexu leen ñu taxaw temm ci mu ñëw nag. Lat Joor ñibbi siwaat Kajoor bi mu dellu siwaatee ànd ak tubaab yi ab diir waaye ñu amaat jafe-jafe ñu dàqaat ko ba mu delloo Saalum nag ba mu demee Saalum dafa xat ci moom ndax dafa fekk njabootug Maba def ñaari kuréel kuréel bi Lat Joor àndaloon nag ñam ca àndal fa ñu leen tànc dafa xat ci ñoom loolu moo sabab ñi mu àndaloon ne ko benn da ngay delluwaat Kajoor masla ak tubaab bi mën a ànd ak moom mbaa nga xeex ak moom ba man faa toog mbaa ñu bàyyi la fi ndax fii dafa xat ci ñun mu ñu fee nekk ba mu demul ñu war ko ci lañ fale jarbaatam buñ daan wax Sàmbalaw bi faar benn muy ab jarbaatam mbaa doomu nijaayam Sàmbalaw bi moom mu lañ fal mu jaaxle nag moom Lat Joor di wër fu mu dem ñu ne ko du fi ba mu xalaatee xelam la mu ko jox mooy sëriñ bi la xalaat ni moom képp la gis ci kum mën a waxtaanal ci mbiram laaj ko yit xalaat bu mu ko ci jox mu jàpp ko ndax doy na ko ci wàllu diine doy na ko ci lépp ci xel mu rafet moo tax Lat Joor dafa ñëw ci sëriñ bi diisoog moom ne ko samay mbokk dañu maa wor dem àndeek Sàmbalaw bi ma di la laaj xalaat ba xam ndax yow képp laa fi gis ci koo xam ne sama mbir mën naa la ko wax nu may def ndax damay ñëw xeex ak tubaab yi ci doole wala damay génn ba ca bitti ma wuti fa mbooloo wala damay jàmmoo ak ñoom wala nu may def daal sëriñ bi ni ko man de li ma lay xalaat bi ma lay jox ci bu la àdduna wane gannaaw mooy nga won ko gannaaw ni mu la wane gannaaw kon naka jëkk sëriñ bi xeetu njàngale mi mu nekk ci la nekkoon naka jëkk li mu daan dund it ku ñëw moom la lay leeral mooy ne ko àdduna li ma ci gis mooy bu la wanee gannaaw nga won ko gannaaw ni mu la wane gannaaw te na nga xam ne sa mbokki bopp yaag gàngoor gaag nguur gaag yi ca aju woon yépp àdduna rek li ni ko teyit mën naa laa warlul ne bu fekkee bàyyi nga lépp ñëw jublu yàlla bu wóor def nii sa mbokk mii def muy Birima Koddu Jóob mii de wóor na ma ne lu gën lii nga doon wut danga ko am waaye noonu Lat Joor ne ko gëm naa ni li nga wax dëgg la waaye nag ku mel ni ma ne yéen ban di nga àdduna rek wàcce ko daldi dem yombul ci moom waaye dinaa la warlul fii ne dootuma waxee ak yow ci lu dul lu may jariñ ci sama ëllëg lu may jariñ ëllëg ci sama bàmmeel daa di koy laaj ni ko dama bëgg nga jox ma tur yàlla bu may jëfandikoo te jox ma sa mbubbum bopp sëriñ bu jox ko istixfaar yu mu taalifoon ca jamono yooyu ni ko sëriñ Basiru nettalee ci Minanul Baaqil Xadiim jox ko mbubbum boppam waaye bi mu ko joxee mu dem ak bi muy dajee ak tubaab yi ca deq la ñu di ko rey sori yàggut du sori une semaine loolu yi ko sëriñ bi wax ni ko def nii sa mbokk mii def boo ko defee danga am lu gën li nga doon wut ana mbokka moom nu mu def la ci jëkk mooy tuub gu sell ndax bi mu ñëwee jaayanteeg sëriñ bi daf koo xamal ne ko bokk na ci sarti tuub gu set nag lépp loo yoroon ci ay alal yu léwul danga koy delloo lu mel ni alal ji ngeen jële woon ci xareb Samba Sadio danga koy delloo ndax du alal ju lew ndax xareb Samba Sadio xareb ñaari jullit la ay jullit nag buñ xeexee boo ca jàppee ab jaam baa nga jël ca alal ju jëlewut noonu la Birima Koddu delloo alal jamu yoroon ba am ca ak ñoom jafe-jafe ba sëriñ bi ak Lat Joor sax xaw cee am jafe-jafe waaye tuub gu sell mooy loolu mooy la ko sëriñ bi wax mooy lépp loo yoroon ci lu léwut danga koy daal dellu dëgg li sëriñ bi woote bu ñu ko bëggoon a xam mooy lan dëgg li mu woote
du dara lu dul yeesal diine yi yonente yi daan woote te yonente bi alayhi salaatu wassalaam mi mu daan liggéeyal mujj ci yonente yooyu lañu daan woote mooy lan woo mbindeef yi ci dayo bi tax suñu borom bind leen ana ban dayoo moo tax suñu borom bind mbindeefam yi mooy jaamu ko jaamu lan mooy jaamu dafa am ñaari xaaj dafa am jaamu gu ñuy tudde al ibada al sha'airiya ak jaamu gu ñuy tudde al ibada at taamuliya muy jaamu yàlla goo xam ni dafay dox diggante nit ki ak boroomam muy julli ak woor ak jàng alquran ak zikar ak yu ni deme waaye dafa am beneen jaamu yàlla boo xam ni mooy jaamu yàlla gi dox diggante nit ki ak moroomi jaamam ñaari xeet yooyu yépp sëriñ bi saxal ko bu ci ne mu doxee ca noo xam ni raw na xel waaye jaamu yàlla it di ñaari xaaj benn xaaj bi mooy topp ndigalul suñu borom bi ci des mooy bàyyi ay tere ñaari yooyu yépp yi sëriñ bi saxal ko dundal ko ci jëmmi boppam dundal ko ci mbooloo mi jëkkoon a ànd ak moom ànd ak daddu àdduna gu mat sëkk ak bàyyi lépp luy nuru ak nguur mbaa ak kilifteef nga bañ koo xëccoo ak wéet nag di julli di woor di sikar di jàng alxuraan di ñaan sukkandiku ci yàlla muñ ak nangoo liggéey taqoo liggéey ak loo am mu doy la doy loolu yam joxe la ca des ngir jëm yàlla te dëddu googu mu woote gannaaw bu jafe-jafe yee amee it jëkkewu ko roye na ko ci lenn ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku mel ni Abu Darda dafa beru woon ku mel ni Saad ibnu Malik ku mel ni Saad ibnu Abi Waqaas ku mel ni Abdullah ibnu Omar ku mel ni Muhammad ibnu Maslama wala Muhammad ibnu Salama ak Abdullah ibnu Salaam ñu ñëpp bi xew-xew yi fitna yi bare ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jamono yi ginnaaw bu yonente bi demee képp la coow li tàmbali woon ndax muhaajiroon yi ak lansaar yi am nañ tuuti ab juyoo ca saqifatu bani saida kan moo war a wotu yonente bi ginnaaw bu njaayanteeg Abu Bakar am na mbooloom arab moo xam dañoo murtat ba mu xeex ak ñoom ginnaaw Abu Bakar Omar bi mu fi toogee lépp dox ci maandute dañu ko rey ginnaaw bi ñu tànn Seydina Ousmane ay mbokkam occupé poste yi di tooñ nit ñi di jëflante ak nit ñi jëflante yoo xam ni indi na ab révolte ba noonu nii lañ demee ba rey Seydina Ousmane mu doon ko set ci yañu ko tuumal waaye ginnaaw bu loolu jàllee ba Seydina Ali war a toog mu am jafe-jafe ndax Talha ak Zubayr ak Muawiya ñoom ñëpp dañ koo weddi kenn d'accord ci ak moom ginnaaw bi ay xew-xew am xew-xewu Jamal waqaatul Jamal ak Siffin ak Nahrawaan diggante Seydina Ali ak xawaar yi fitna yooyu ba mu xewee ñii dañoo daal di génn ñoom dem ba Màkka ñu dëkk fa ca wetu Kaaba ga di jaamu yàlla bàyyi fitna yépp génn ci ba set ci ak ci mbiri àdduna yi kon sëriñ bi mu ñëwee ci réew mi fekk xew-xew yu mel nii am mu sos beneen idée bu bokkut ak idée jihaad be jëkkewu ko waaye am nañu jëkkoon a andi solution boobu ci jamono yi saxaaba yi radiyallahu anhum mu ñooñu ma tudd ñëpp mu sooboo ak mbooloo mi ko topp it ngirum tarbiya yar leen sëriñ bi dafa teel a xam ne mbooloo société bu mu mën a doon seenu jàll mi ngi tënku ci nañu leen yare ci wàllu yëg-yëg ak ci wàllu xel wàllu xol ak ci wàllu xel société bu mu mën a doon seenu jàll mi ngi tënku ci nañu leen yare ci seeni jikko ak yar seeni xel ba mu ni jar ni Sëriñ Fallu daan wax ni sunu bàyyi Ceerno daf noo jàngal ba ñu ni ar mu yar nu ba ñu ni nër sëriñ bi teel naa xam ni benn société bala moo jàll fokk ñu jaar leen ci ñaari tomb yooyu mooy jàngal ba nga ni ar ñu yar la ba nga ni nër waaye avancement du mën a am mukk li feeg xel mu ni jar amul
yar ba nga ni nër amul li fekk xel mu rafet ak yar bu rafet amul ab société du mën a jàll moo tax bi mu ñëwee jihaad na de waaye ban xeetu jihaad kenn bi mu jëkk a sampo ngir jihaad mooy jàngale bu ñaareel bi kon li mu jiital ci jihaatam mooy jàngale ak yar defar loolu la wuutale xeexu ngànnaay te saa buñ ne jihaad xel yi li ñuy jëkk a daj mooy yanu ngànnaay moo tax bi ñu ko tuumaalee ni dafay jël ay ngànnaay dafa bëgg a xeex dafa bëgg a taxawal état islamique comme ni ko Cheikh Omar taxawale woon ak Maba ak Ahmadou Cheikhum mu saxal tuuma yi ci wet dàq ko ci wet ndax da leen wér na ni dafay jihaad waaye nag ban xeetu jihaad muy wax ak yéefari di wax ak tubaab yi ni leen yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu mun leen yéen mbooloo mi bokkaale suñu borom di wax ni ñett la ngirug réer yéen de da ngeen maa génnee wax ne jaamu bi yàlla laata damay jihaat waaye nag wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadimu abdillahi wa huwa alxaamidu wax ji ngeen wax ne ab jaamam laa di dëgg la ab jaamam laa buy liggéeyal yonante bi wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun wax ji ngeen wax ni damay jihaatit lu wér la inni li wajhillahi jalla ujahidu damay jihaat ngir jëm yàlla waaye nag inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa waaye nag ci ak ragal yàlla ay xam-xam ak ragal yàlla de ci lay jàmmu yàlla ci lay jihaate abdan xadiman doon ab jaam buy liggéeyal yonent bi wal muhayminu shaahidu te yàlla day seere